ci nemmeku ak yittéwo li jëm ci sama wër wëram ñu ngi leen ci gëreem bu baaxa baaxa baax di gëreem kenn ku ne fi nga tok di inquiétéw di ñaan di julli di saraxé di gëreem ñi woté ak ñi yonné message waye di gëreem it ñi nga xamné bay nañu seen yitté déplacé wu ñew ba fi donté jotuñu ma gis muy ay kurelu politique muy ay kilifa diiné muy ay citoyen lambda yeen ñepp ñu ngi leen di gëreem militant yi ak sympathisant yi mouvement citoyen yi organisation de société civile ñepp ku lim jum rek way yeen ñepp ñu ngi leen di gëreem den wax ni nak am nañu tan bu baax alhamdullilah ndax li ñu mën tay ji ba fassiyene waxtaan ak yeen ci lu gatt ay fan ci gannaaw mënuñu ko won di gëreem personnel médical bi mbolem sen ñi liggéey ci walu santé ñi nga xamné depuis infirmières infirmiers docteurs yi bu professeurs yi nga xamné ñom ñepp awanté nañu fi ñew seug ci sama kaw daldi def sen liggé bama am tan gi ma am tay ñu leen ci gëreem di leen sante bu baax di wax nak ni li xew ñepp ko gisando umpul kenn ndax lu ne fang la ndax fofu la nguuru Macky Sall tollu moy seeni ñombe ak seeni ñaawteef bu ñëk ba daal nañu nebutu diko def waye legi nebutotuñu lool nak day findel nguur gu jaxlé nguur gu nermelu nguur gu xamatul fum jëm da ci delu ci bu ci kanamé li xew kéro ki ñëpp gis ngeen ko moy jaay doole ki nga xamné mom la Macky Sall ak nguuram nekké ta mënuñu ko def lul ñi ngi sukkandiku ci jumtukaay yi nga xamné yeen askan wi na len ko jox ngiré ñu wañi jafé jafé sénégalais yi ngiré ñu assurer karangé sénégalais yi ngiré ñu fexé ba nit ñi am xey am xel mu dal waye ñu dajalé doolé gogou yépp daat koy orienter ci nu ñuy def rek ba fagaagal képp kuy opposant ak képp ko xamné né nga bokuma gis gis ak ñom mu melni li ci upp nak ñu ko djublé ci sama jëm ji té lolu liko waral yit ñepp xam ngeen ko yé Sénégal yépp xam nañ ni bu dut won police ak gendarmerie ak parti kessé Macky Sall xam na ni ñoko upp doolé fuf ci réew mi li xew kéro ñepp ko gissando moy né forcé Ousmane Sonko dina dem tribunal ci jamono jo xamné amul ben loi ci dëkk bi du constitution du loi bo xamné néna ci genre dossier bi farata la ci man ma téw tribunal buma sobon sax mané déw ma tribunal du té procès ba am juge bi atté num ko nexé liñuy wax jugement par défaut kon amul lenn lu mëna justifier ci dossier bo xamné correctionnel la nga né forcer rek dina wagn loxo nit yobbu ko tribunal ba tax nga toj autom ba tax nga gañ ko waye li gëna graw nga jël produit bo xamné ñepp xam nañ ni produit toxique la moy produit bo xamné lu mëna gañ nit la lu mëna def jombe yu bari la ci wër gu ramu nit jakar lok mom pompe ko ko ci kanam ci beut nokki loko ko te problème bobu mëna am lu bari lu mu yaq ci wër gu yaram nit koku jamono ji ñu tollu tembe xamagu ñu produit bobu lu mu doon yonne nañu li nga xamne mo nekkon ci suñu kaw yere bitim rew pour ñu def analyse ndax fi lañ ko bëggoon defé waye neena ñu laboratoire yi nekk fi amuñu jumtukaay pour defé ko fi ci Sénégal ñongi xaar résultat yi amna lo xamne lo
nit yi liggéey ci sande amna luñu njort ni lool la ci benn produit bo xamné agent anti émeute la yiñu utiliser ci yu mel non budé bobu la amna lu bari lu mëna def ci sante ci li war jëm ci mbirum beut ci dem li ci mbirum nokki ak poumon ci dem ci li dem ci walu xol ak ci li dem ci walu bir motax kérok biñ mako défé ci sase dé metti won na lol ci beuti ak ci not nokki bi waye biñu éggé kër ga ci ngone lénen ak lénen yokku na ci amon nañu ay douleur ci bir bi amon nañu yenen ak yenen douleur ba tax ñu né faw rek ñu dem hôpital ñu xol ñu waye sénégal yépp gis nañ ni bi ambulance joggé fi di dem dañoo lank ni ambulance bi du yékk ci sama kër il a fallu que sama avocat sen bop ñew dugg ci bir avocat ambulance bi and ak ambulance pour ambulance mu né ci sama kër motax mané tentative d'assassinat la moy pexé la pour fat suñu bakanté du pexé bu jitu té gëmuy dina doon pexé bu mujj ñi ngi sant yalla nak ndax biñu dugg ci fi ci clinique bu légui wax deug yalla ma sha Allah dañ fay fekk personnel médical bu mat lañ ko doyé samay médecin bop déplacé wu nañu joggé seni cabinet spécialité bu nek ñi nga xamné ñoma ci suivre ñew nañu fi def seen liggéey niñ ko wara défé and ak ñu fekk fi ci clinique bi ñu ngi leen di gëreum di leen sante ñakare bobu nak am motax sénégalais yu bari tudoon mbirum évacuation sanitaire moy nañ ma génné réew mi pour ma dem xoli sama yaram bidim réew ñiko wax ñepp nak dooré ko ñi nga xamné ma ak ñom ño bokk faré ci parti bi wa bureau politique bi ak militant yi ñi nga xamné suñuy allié lañu ci walu politique ñi nga xamné ci société civile bi lañu bokk ñi nga xamné ci mouvement citoyen lañu bokk ak ñeneen ak ñeneen ñiko wax ñepp ñu ngi leen gërëm di leen sante ndax xamna ni ñakare mo tax ñu wax ko waye ñewont mo tax ñu wax ko imadisme mo tax ñu wax ko ñu leen di gërëm waye ñu gi sante yalla ndax neena ñun dañoo mësa wolu ci bép fan ñi nga xamné ñoom la ci sen xam xam macc sa ñu nekk ci biir réew mi motax fi lañu mësa fajo ci lepp lu jëm ci walu wërgu yaram ñoñu liggéey bi ñi def ñu koy def ñi ngay xaar ba dajalé lepp ci résultat yi bu dé ñoom japp nañ ni laaj na loolu dinañ ko xol waye tembé fi ñu tollu ni loolu du farata ci ñun du farata ñun filek rek ñi nga mëna faju fi ci biir réew mi liñu mënul def fi moy analyse yi nga xamné amuñu jumtukaay yi yonne nañ ko bitim réew ba xam produit yoy lan la buñ ko xamé it liñ ci wara def ci walu wër gëram ak ci walu yoon dinañ ko def ba mat seuk motax xalaatuñu ni jamono ji jamp na wala farata da pour ñu genn degg nañ sax ñi fété ci nguur gi nan ay waxu évacuation sanitaire wa nan ay expertise ak contre expertise amana ñom évacuation sanitaire lu leni arranger la man de ci sama jëm bop sakku mako doxumako bokko na ci li tax moy lima ñëk wax moy fi lek ñi nekk fi sénégal yor paj mi ci walu bir ci walu beut ci walu xol ci walu poumon ak yenen wal ñi ngay def li ñi def ta japp nañu war nañ ko mëna def dañuy sante yalla denk leen suñu bop.